ci Ayib Daffé moom également dem na foofu ca Sénat démb ginnaaw bi nga xamee nag daal dinañuy tabbaat yeneen membre yu bees ngir mën a jot fiche mais à sa plus grande surprise nee na fekk fa kenn loolu lay naxarlu moom. non Ayib Daffé li mu def muy cëram. parce que il a joué vraiment le rôle d'un politicien. waaw parce que xam na ni ku ñu nommé barki démb mënoo jël service démb. xam na loolu Ayib Daffé xam na ni ku ñu ne barki démb mënoo jël service démb mais li muy def noonu moo jaadu ci wàllu politique da ngay tappaas da ngay def pression tu mets la pression pour ñu nangul la ko et puis il faut ñu wax gouvernement bu Sénégal ni ko foog mu accepte pression opposition si on est dans un pays boo xam ne du ñu nangu benn pression te nga bëgg jiite ay nit nekk ci wàllu politique ça pose problème donc man j'apprécie vraiment démarche bu Ayib Daffé parce que maintenant il est en train de mettre la pression mais bu fekkee nag logiquement parlant xamoon nañ du fa fekk kenn parce que xam na ni waa Sénat ki ñu dàq amatul sañ-sañu joxe fiche ki ñu fal xam nañ jëlugul service donc foog mu dem pour pëndal mais pëndal boobu c'est très normal parce que loolu mooy rôle politicien ça n'a rien à voir ak wax ji nga xam ne sérieusement dafa nekk devant la justice. cour bu CEDEAO jox Ousmane Sonko dëgg ci ñaari anam accepter Juan Branco mu nekk avocat Ousmane Sonko. comme ni état bu Sénégal waxee woon cour bi ni ko ñu ëpp avocat yi layal Ousmane Sonko ay doomi Sénégal lañ xam nga moo tax moom laa gis nga journaliste yi même foog ñuy mën a lire décision yooyu noonu c'est-à-dire Juan Branco dañu bëggoon ñu bañ ko accepter comme avocat parce que nguur gi dafa waxoon ni avocat yi layal Ousmane Sonko ay doomi Sénégal lañ. te moom mu jëli avocat étranger. waaw tribunal bi reconnaître Juan Branco mu nekk avocat bu Ousmane Sonko. loolu mooy benn ndam bi beneen bi ci desaat waa Ousmane Sonko ñoo yóbbu gouvernement bu Sénégal ci radiation bi ñu ko radié ci fichier électoral bi donc ñaar yu bokkul la ci cour bu CEDEAO te mu wax ci àtte benn bi statué na ko démb muy reconnaître Juan Branco comme avocat bu Ousmane Sonko donte woon ni début ba xawoon na am bras de fer ba président bi traité ko impoli d'accord taxul mu mën ko génne mais li ci des. bu ñu eggee ci jugement bi la ñuy xam ba xam Pastef dina am raison wala déet mais après loolu foofu la question bi nekk ñaata yoon le cour bu CEDEAO jël ay décisions ci gouvernement bu Sénégal ci wàllu justice. ci Khalifa Sall ci Karim Wade ci même parrainage bi maître Abdoulaye Tine dafa kalaame woon ci kanamu cour bu CEDEAO Abdoulaye Tine mu jox ko cour bi jox ko dëgg. mais bi mu ñëwee fii ñëpp xam ni maître Abdoulaye Tine dafa am dëgg mais opposition bi ñëpp ko seetaan mais nu moom donc moo doon xeex di yéeg di wàcc ba am gain de cause gouvernement bi lem ko teg ci suuf loolu moo tax non seulement dañu des ci parrainage mais dañ ko gën a corsel mu gën a metti dañ ko gën a corsel mu gën a metti tey parrainage léegi la gën a jafe sax bu njëkk ba mais kenn jàppale wu maître Abdoulaye Tine léegi nag ñetti décision yi ñu jot a xamagum te mu siw ñu médiatiser ko yëpp bàyyee cour bu CEDEAO est-ce que bu ñëwee itam jox Ousmane Sonko dëgg dina tax gouvernement bi appliquer ko voilà la bonne question foofu nag la ñuy xaar CEDEAO moom ban taxawaay la mën a taxawee tey Aminata Touré mii di soutenir Ousmane Sonko moo taxawoon ni cour bu CEDEAO amul benn yoon bu muy jëlee dogal ci réew bu moom boppam di dem ak justice boppam moo ko waxoon. audio yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi man maa ko jàllale journal moo ko waxoon maa ngi xaar réaction ba xam bi la yoon nag bi mu nekkee ci opposition bi dina accepter décision bu cour bu CEDEAO wala déet ci faveur Ousmane Sonko pour wax leen ni ñiy def politique li ñuy wax gëmuñu ko ñu ëpp ci ñoom gëmuñu li ñuy wax moo tax toujours yow fexeel ba bu la émotion yóbbaale parce que gars yi dañuy soppeeku duñu ñu ci néew ci ñoom ñooy constant ci seen ay taxawaay kan moo jàppale woon maître Abdoulaye Tine kan moo ko jàppale woon alors que tey parrainage bi dañ ko war a dindi Sénat bii nga xam dañ ko dàq tey nga xam ne dafa illégaloon depuis 30 mois Macky Sall bàyyi ko fi mu organiser ay élections mais bu ñu nee Macky Sall moo ko fi bàyyi woon mais gisuñu itam opposition bu manifester pour ñàkk ànd ci Sénat bi mu organiser élections yi. manifester wuñu ko. dañ ko war a manifester mu jaral leen lu nekk kon tey dañu doon am dëgg ci bu ñu nee Macky Sall bu ko arrangé mu def bu ko arrangé wu du def loolu benn la. ñaareel bi ci des mooy lan moo tax xeexuñu assemblée nationale pour bañ a ànd ci parrainage bi mais lan moo tax du ñu def bras de fer boo génnee benn Ousmane Sonko keneen deful bras de fer kenn
mais ñaata opposant ñoo nekk Sénégal ay téeméer koo ci dégg mu wax ci parrainage bi kenn koo ci dégg mu wax ci dossier bu Ousmane Sonko kenn mais donc Ayib Daffé li mu def il faut mu continuer def ko il faut mu def l'intelligence après ñëw mettre pression ci kaw gars yi parce que bu toogee benn fan bu mu toog te tudduñu ko ñu ngi gën di fàtte dossier Ousmane Sonko. bi war a dem uti ay parrains comme chaque Sénégalais comme chaque candidat comme chaque leader. tey bu fekkee deful benn yëngal doo ci wax suba. suba bu deful benn yëngal doo ci wax ginnaaw suba. dañuy fàtte ndànk Ousmane Sonko dafa uti ay parrains. 3 semaines moo ci des. Abass Fall wax na démb nii bu ñu joxoon autorisation benn fan ñu am parrainage d'accord benn waxtu sax mun ngeen am li ñu soxla ci ay parrains d'accord parce que nit ñi xam nañ ni Sénégal yi parrainé wuñu mais bu ñu toppee rythme noppi ñetti semaines dañ koy boucler te Sonko du jot fiche. nguur gaa ngi dox ndànk-ndànk di ànd ak ñoom ndànk di leen gunge ndànk-ndànk. technique. dañuy dem ba këmbal du ñu am fiche. léegi nag Ayib Daffé mu def noonu la foog nga am intelligence di leen tàkkale dem ba ci kanamu policiers yi ci ministère de l'intérieur def fa face ak taskatu xibaar yi xam nga am na lu muy chercher. c'est un bon politicien kenn mën ko koo bañal c'est un bon politicien mook Abass Fall la ñu def démb noonu la dañu continuer di ko def parce que nag faaw nguur gi gaawal baral jéego yi pour Sonko jot fiche bi beneen bi ci des mooy. gars yi dem uti ay fiches fu nekk nii ñu bëri ci ñoom foog nañ ni taxañ nañu seeni ay parrainage ba noppi Baye Moussa loxo dina dem gémmañ. déet waay. maa la wax loolu am na ñoo xam ni fighting nañu ba foog ni ñoo rey golo gi ci nii Sonko du dem ci élection yi ñoom ñooy dem seen affaire dina dox Baye Moussa du ñu jàll dañu leen di dàq ba bu ñu wàññeekee du ñu xam seen yoonu kër ñu suñu kanam amuñu base. xaw ma lu ñuy wax après. réunion politique calcul lépp calcul la. mbala moo tax am ñuy teel a dellu. bariwuñu ay sympathie. après bu ñu leen téye lu ñuy wax. non askan bi. dañ maa bloqué. non bàyyi leen ba booba bàyyi leen ba def conférence de presse bàyyi leen ba ñu rejeté leen ba ñu taxaw fii naan dañuy def ay déclaration foofu nga leen di leen xaar foofu nga di leen xaar ba xam kenn dina leen jàppale wala déet bàyyi leen tuuti Khalifa bàyyi booba. mais Khalifa baal ma El Hadj bu ñu déggee sànq ngay wax ci Ayib Daffé député la muy yenn député yi nga xam ne tey ñu ngi ci assemblée nationale dafa rek ci kujje gi xeexu parrainage wala xeexuñu ko mais bu ñu diggoo ci yenn député yi dañ naan dañuy bind ay proposition di ko teg ci table président assemblée nationale mais duñ ci am ay réponses te assemblée war a contrôler l'action du gouvernement kon taxawaayu assemblée d'abord. noo xam nga assemblée moom Baye Moussa institution la mais day def politique lépp politique la ñoom bi ñu demee assemblée nationale li tax seen ay lettres yenn saa yi du am suivi mais xam nañu ko loolu moo tax bu ñu demee ci élection ñi xëccoo pour am majorité tey loolu moo tooyal laafu Pape Djibril Fall parce que après élection législative yi dafa waroon a fësal appartenance politique am ci ni ci opposition bi la bokk jël ay député am comme ni Pape Diop def am courage ni man sama benn député bi ma am Macky Sall laa koy jox Pape Djibril Fall dafa war a am courage ni man sama benn député bi ma am opposition bi laa koy jox parce que li mu metti woon ba daar moo tax bi Aminata Touré bi ñu ko teggee boobu assemblée nationale. mu rebelle yow dañu dem nangu takkatam na ma tànkam parce que benn député boobu rek mun na indil pouvoir bi gaaf moo tax dañu def lu tout pour nanguwaat ci moom député gi waa PDS jàppale leen loolu kese la. léegi Pape Djibril Fall la mu def nag APR def ko tax na ñi nekk ci opposition bi amuñu lim ci ay député yu ñu tolloo ak Benno Bokk Yaakaar ba léegi nii Benno Bokk Yaakaar moo majoritaire à l'Assemblée nationale Baye Moussa voilà la réalité loolu moo tax nag yu bëri bu ñu ko tegee gars yi dañ leen di soofantal politique la c'est de bonne guerre léegi nag question bi fi nga mujj nag foofu la question bi nekk est-ce que tey war nañu xàmmee député bu nekk Benno Bokk Yaakaar ak député bu nekk ci opposition bi pour défendre njariñu askan wi ku mel ni Pape Massata Samb mais bi gaal yi suuxee Fass Boye dafa dem di kaas ci wàllu tali di xeexal askano ba askano ci seen bopp ñoom yëg ni député bii ci localité bii la dëkk ndax na mu leen di xeexale am na député yoo xam ne xam nga lu ñu am ci seen localité diw député la donc tojuñu puusuñu paasuñu
d'ailleurs loolu moo tax question bi nga laaj moo tax Baye Moussa ay député ñi mee taxaw assemblée nationale ñëpp di leen dégg ñu naan ñun ay député diw lañu Baye Moussa am na wërsëg ganu dof la fu ko neex lay teg ay bagaasam te buy dem du tàggooy li tax am ñenn ñu doon ay député à l'assemblée nationale mais xam nga ni moralement mentalement mérité wuñu ko parce que député dafa am lu muy war a incarner waxuma gars yi dof lu ak di saagante assemblée nationale de waxuma ñooñu mérité wuñu ko de ñooñu dafa am ñu ñu gën. waaw il y a des miikër à l'assemblée nationale di matt di ëf tey wax lu ñu gëmul te doon ay intellectuel sal bu la yépp ñoo koy def ci suuf est-ce que député yu Benno Bokk Yaakaar dong ñoo xañ Aminata Touré takkatel ndomba tànkam. ñenn ñoo leen jàppale. ñenn ci opposition waa PDS. waa PDS lu ñu waxoon waa Sénégal bi ñuy def seen intercoalition ak waa Yewwi Askan Wi. changement am ci dëkk bi. bu ñu demee assemblée am fa doole joo xam ne lu Macky Sall bëgg a def te méngoowul ak li gën ci askan wi ñu xeex ko def ko face loolu la ñu waxoon. wan ma tey taxawaayu PDS seen groupe parlementaire à l'Assemblée nationale wan ma ko est-ce que bokkati nañu benn xalaat ak waa Yewwi Askan Wi. waa Yewwi Askan Wi ci seen bopp ci seen biir est-ce que bokk nañu benn xalaat. à l'Assemblée nationale. donc war nañu askan wi. mais ki antana taxaw war sa askan après bi ñu la jàppandalee nga am immunité parlementaire ñu jàppandalal la nga nekk député ñu jàppandalal la ñu lay wax honorable ñu jàppandalal la nga am salaire ak carburant ñu jàppandalal la nga am logement foofu lay orienté Cheikh Oumar Anne loolu mooy utilisation contribuable sénégalais yi ci ay caaxaan mais du def ko ci éducation député yi amulu askan wi benn njëriñ tey bénéficier wu salaire carburant dëkkuwaay ak noowu honorabilité te honoré wuñu seen cër foofu la wax ji nekk il y a des députés yu ñuy wax honorable te amuñu benn honorabilité honoré wuñu benn yoon seen takkatel ndomba tànk à l'Assemblée nationale loolu moo dommage Baye Moussa